te état bi ni mu reconnaître Touba ca kanam mosuñoo gis état bu reconnaître noonu Touba ca kanam. baa xam ngeen ne murid yi ñi ci gën a yeewu ci réew mi lañ bokk. dama dégg nga ne membre Touba ca kanam na ndax yow bu dee membre Touba ca kanam nga. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokkum taalibe soxna Rama Diouf Touba ca kanam moo ne ci kàddu gi tey nag dama dugg ci TikTok bi di seetaan ba yam ci waa ji dégg ci ay kàddoom mu ne ministre bi lépp lu mu diggoon Touba ca kanam defu ko nee na ceeb bi ñëwut xaalis bi ñëwut matelas yi ñëwut lim na ba xolam sedd waaye li ma ci yéem mooy Touba ca kanam moom ku yàq seeni wax di nga ko defaraat mbaa ñu defaral ko seen bopp rek. ca saase la Serigne Fallou Ndiaye dugg ci émission bi Serigne Fallou Ndiaye moomu moo créé Touba ca kanam le mot Touba ca kanam ci gémmiñam la njëkk a génne moom Serigne Fallou Ndiaye moomu. Sëñ Fallou dugg leeral yoo xam ne yu mucc ayib yoo xam ne ñun waa Touba ca kanam gépp ñi ngi àndandoo di ko ci sant di ko ci gërëm wax na lépp lu ministre bi mës a diggee ak Touba ca kanam muy ceeb bi muy matelas yi muy xaalis bi yegsi na Touba. ñuy ñaan ci yow jëwrin dama dégg nga ne membre Touba ca kanam na ndax yow bu dee membre Touba ca kanam nga. ma dégg ci sa biir wax nga ne membre Touba ca kanam nga waaye bu dee membre Touba ca kanam nga jëwrin membre bu sori liggéey bi nga tiimoo liggéey bi ñu lay ñaan na ngir yàlla ak jëmmi yonent bi Touba ca kanam moom bu dee da ngay politique bul politiquer Touba ca kanam ndax Touba ca kanam Ousmane Sonko la ñu njëkk a gis ci politique sain mu taxaw ca Ziguinchor di jël Touba ca kanam exemple ci mode développement bi nga xam ne Touba ca kanam moom lay wëyee te état bi ni mu reconnaître Touba ca kanam mosuñoo gis état bu reconnaître noonu Touba ca kanam ñun dañ leen di sant di leen gërëm ndax acte yi ñuy def ci Touba ca kanam ñu ngi koy gis ñun membre Touba ca kanam danañ leen sant ndax ñoo ko jëf ñu gis ko yow nag dañ lay ñaan Touba ca kanam fàgguteefu sëriñ bi la di yaakaaru sëñ Mountakha di yaakaaru askanu Touba dimbali ñu rek nga génne Touba ca kanam ci sa politique. da nga ruubee xam nga kon déggatuma la sa micro dafa mel déggatuma sa micro. imaam yow yaa gën a xam ne boo tuddee piita moom damay ree loolu moom yaa gën a xam. xamoon naa digga ree léegi muy loi organique boobu nga xam ne mooy le règlement intérieur waaw saa wolof ñëw na ko dégg après. saa imam xaritu imam. saa ñëwal non saa ñëw bokkum saa moom xam nga saa maa ngi moom ay cedd la jóg maa ngi moom ay cedd la jóg moo tax dañuy reen mais après dañuy ànd. yéen ñaar ay xarit ngeen de imam. ay waa rajo mu ngoog. macha allah imam yéen ñaar ñëpp saa wolof fi nga woon fekk saa wolof fi nga woon fekk dugal naa ko intervention loolu problème imam saa wolof fi nga woon fekk na yaroo Idi mayel saa may ko dama déglu intervention bu yàggul fekk man ma def ci benn sorte ñëgante wuñ sax affaire bi viral quoi ma pare benn ay patriote woo ma quoi non affaire yi doom ak bàyyi la nangam ma ne leen yéen Ousmane Sonko yorut ñaari salaamaaleykum yi mu jox nit au contraire yéen a ko doon jox parce que xam bu demee ba nit mën koo décrédibiliser bis bu ngeen ko seetaanee mooy Ousmane dootul dese dara te bu deseetul dara dootuñ dese dara ma ne leen nag dafa am fekk ñoom daf ci am ñoo xam ne li leen naqari benn waaye bu leen jegee daf ma woo ne ma waaw li nga wax sax ci Ousmane grave mais li nga wax ci Wade ma ne ko mais man damaa laajte rek dama ne dañ ne Wade daa woor diw politiciens yi fi nekk dañ commencé ma ne ko 2000 moom voté lu woon PDS de 2000 kuréel googu ñu ne ma ne ko dañoo def déclaration yóbbu band ba ca Sud FM ak RTS ñu ne sëñ bu mag ba nee na PS samp mag ñi la kenn waru koo sempi waraloon Idriss Seck jóg daal di koy tontu ne ko magi màkka ya xam naa da nga ko fàttaliku ne ko magi màkka ya yonent bi fekkoon màkka ñoom ñëpp sawara lañ jëm ndax dañ koo contrôle maanaam kon mag du soppi mais dafay baax xam nga parti bu nekk faaw mu ami pànk faaw mu ami dof d'ailleurs sëñ boobu sax wax na ko nee na ñaari fas la yor nee na fasu dàggasante bi mi ngi fi fasu nangam bi ñun tamit dañoo yor ñaari fas comme moom rek après bu ñu li Wàdd waxoon rek yaa ma ko gën a xam nee na du àtte xeex du àtte xeex lay àtte tegoon na ci nee na bu la nit mbajee ci lexu càmmoñ
fayul ci ndeyjoor bi bu ñu leen di arrangé ku nekk dem ak sablex mais sinon bu ñu la mbajee nga ne pat jaay yëfi yambar bu ñu leen di arrangé tamit day nekk ci sa kaw chaque fois te dootu la respecté moo tax gis nga li sëñ bi waxoon rek ba tey sëñ Touba nee na yar ak teggin nekkul ne dañ koo dindi ci nit ki ba mu jeex tàkk dañ koo làq fu làq yeggut teg ci ne bu nit man manee ba yegg ci nag matu ko bañ a wan kon man wax dëgg yàlla man maa ngi lay siyaar am na yuñ dul d'accord loolu moo tax bu ñu waree raak bu ñu waree xeex dañuy xeex nit ñëpp gis nañ benn waaye nee na ma yow ak Axinaato yéen a ma gën a jaaxal ci àdduna bi ak ma ne ko parce que dafa am lu ñu bokk mën nañoo bañ a bokk nuñ koy exprimer ma ne ko teg ci ay bañkat ngeen jeex na bu raay jubee rek amuñ problème mais maa ngi leen di siyaar man tey damaa ñëw pour jël bind di leen waxit ne ci assemblée man bokk naa ci koo xam ne ñeenti parti naa wax ne ñaari ak non ñetti parti ak benn mouvement teg nañ ma ci poste bu baax mais damaa lànk dama ne leen avec maanaam bu doon sama candidat sax la nit di teg ba di ci def xaalis damaa jàpp ne damaa trahir projet bi waxuma damaa trahir Pastef de Ousmane Sonko laa jàpp ne yaayam warut gën sama yaay di sacrifier boppam bàyyi Diomaye bi mu jotee man ma toogaat di xool sama ambition personnelle moo tax kii nu mu tuddati député nga waaw nga nekk ensemble wala nga bañ fa nekk li député di def loolu ngay def mooy yaa ngi dëgg loolu da nga wax ci sa plateau yi nag imam moom faa mu nekk inshallah dëgg la xam nga affaire yi lu mu war a wax dañ ko war a waxal man duma ko laaj xam nga Diomaye laajut te dañ koo jox dëgg la te yaa ngi dégg ñu ne l'islam sax day bañ ko taxaw di laaj exactement même Sonko laaj compris même Sonko laaj dañ ko woon ne ko kaay jiite Diomaye dañ ko jiite loolu aaday projet bi loolu mooy projet bi maanaam kenn ku ci nekk da nga war a toog xaar ba ñu woo la ne la kaay jël li kaay man loolu laa gëm léegi nag nit ñi am seen xalaat am seen yéene c'est normal mais même Diomaye laajul Sonko dañ koo fekk mu toog ñu ne ko kaay jiite Diomaye Sonko xëy tànn ko maanaam loolu dafa nekk loo xam ne aussi discipline la dafa am loo xam ne dafa gis nga chinois yi rawee wuñu dara lu dul loolu moo tax loolu tamit ñun ñëpp lañ ci war a tënku du tee kenn ku ne war nga am sa ambition bu ñu wootee ne ku bëgg a bokk mën ngaa ñëw bokk joxe sa dossier mais bu loolu yëpp weesoo nag ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñëw tiim lépp xam lu nit ñi xamul nga xam ne ñoom xam nañu fi ñu jëm te ñu bari ñi ngi nekk bëgg a nekk député xamuñu Ousmane ak Sonko fi ñu jëm mais ñoom xam nañ ko comme ñoom dañoo am taxawaayu jant dañoo tiim lépp donc nañ leen jébbal suñu bopp bàyyi leen ak ñoom ñu xam fan lu ñuy def ak kenn ku ci nekk xam nañu bu baax Akhenaton su waree nekk député ou pas ñoom xam nañ ndax mën na koo nekk wala mënu koo nekk bu fa nekkee ban njëriñ lay am wala lu ñuy yàqal xam nañ ko bu baax a jaar man dama gëm loolu moo tax man ñoom du ma leen laaj dara. waaw mais Akhenaton dama nekk ci transport yi sax moo tax ma bëggoon profité sànni ci baat yu ndaw rek doo dem ay ca bokk li saa wala wax nag laay tëjee Akhenaton yow député nga man mii di wax ak yow député laa Aïcha mii toog député la député mooy ki nga xamante ne mooy toogal askan buy metti muy xeex buy neex muy xeex di nekkal ki nga xamante ne moo fi toogal askan bi député newul ay damaa yore lijaasa yu sori rek nit ñi di laaj ne député laa nangam newu fi man dafa am lu may ñaawlu loo xamante ni dama koy ñaawlu devant tout le monde ci réseaux sociaux lañ mën a waxee suñu wax mooy lan mooy biñ daan dem fii manifestation dañ ko daan réclamer ñëpp di ci génn di ko programmer ñu ci ànd di dem duñ daan def dañ ko daan bokk ensemble ñu dem ba démb di vendredi à 17h heure de France ñu jékki-jékki yónnee ñu benn fooy nañu képp ku bëgg a bokk ci candidat yi na nga yónnee sa extrait de naissance moins de 3 mois 6 mois sa casier judiciaire moins de 3 mois vendredi samedi dimanche mooy dernier délai ma ne leen loolu man dama ko ñaawlu te waa Europe yëpp a ngi koy ñaawlu ma ne Ayib Daffé bu mu indi frustration ci biir parti bi parce que li ma ñaawlu la ñëpp ñaawlu kenn mënu fee am extra ci samedi nekkul jour ouvrable ñu ne dimanche mooy dernier délai bi kon dafa am ñuy tànn ba pare te bañ ko wax nit ñi loolu du dëgg du yoon jubal jubandi yemale lañ wax man nag je suis candidat je déclare ma candidature je suis candidat bu ko faat parce que bu fekkee ne ñoom dañuy njuuj njaaj damay ne mu di sama licence je suis candidat je suis Akhenaton je vous dis et je vous redis tu es mon frère de sang tu es mon frère t'as combattu pour un projet bul fi nekk di xaar kenn ñu lay tànneel am nga place assemblée nationale tu es là pour le Sénégal man lii laa am lu ma lay wax li la ko ñaan te woowoon naa la te waxoon naa la ba ma la waxee ne man bugguma ma ne la dañ lay poussé nga dem
nit nga kenn gënu la juddu kenn gënu la ndey kenn gënu la bàyyi jàmbaar nga liggéeykat nga xeexkat nga da nga ko xeex ba muy metti comme ni ma ko xeexee comme ni ko kenn xeexee ku man kaw ma ne sax le porteur de projet moo la gën a xeexe yow xeex bi si le terrain xeex bi sa alal xeex bi si sa gémmiñ xeex bi sa làmmiñ tu es le député diaspora man je suis candidat yow nag xaw ma lan mais man li ma lay wax moom mooy bul fi nekk di xaar kenn licence yaa ngi fi candidat yaa ngi fi caution yaa ngi fi demal yàlla mooy fal ku dul yàlla neen la nit mun na yaakaar ne mun nañ jiital nit ba mu yaakaar ne mooy falu fekk du doon moom yàlla bu tuddee sa vidéo Diomaye Faye ba muy falu kenn xamuloon ne Diomaye non may ma rek ma wax Diomaye Faye ba muy falu xamuñu woon ne mooy doon président ñun ñëpp on est combattu pour Ousmane Sonko yàlla andi Diomaye Faye yàlla mooy fal yàlla moo njëkkate mooy mujj boo gëmee sa bopp gëm sa bopp mooy dëgg xam-xam nga gëm sa bopp gëm ne yow yàlla moo la mën a fal jaam yi war nañ laa mën a bëdeel carte nit ñi kenn moomu ko tey nit ñi mun nañoo bokk ci parti gis ne tey jii Akhenaton moo leen arrangé mu nekkalee assemblée nationale mën na leen kaasal dañuy voté la Akhenaton buñ jàppee ne Idi missionnaire moo leen war a mën a kaasal dañuy jàppale Idi missionnaire man bu ma parti bi bu fekkee dañoo def seen juut njaaj je suis prêt pour man ma demal sama bopp damay bokk élection député lu ma yàlla may ma xam ne looluy dëgg kii laa lay conseillé en bon entendeur salaam jaajëf. macha allah Idi. waaw Idi merci beaucoup am na solo xam nga lii moo taxoon ñuy xeex mooy démocratie kenn ku ci nekk li nekk sa xol ki sa dënd nga génne ko loolu lu am solo la ñu cultiver la tolérance ak la démocratie la liberté comme ni mu ko waxee li mu wax am na lu ci am lu ñu mën a nangu ci li mu wax am na lu ñu ci mën a dàq aussi te lu ci nekk dañ ko man su may wax dama koy layal man lu ma wax dama indi lay parce que wax tamit wax moom wax na indi na ay layam c'est important nit bu ne lii wala mu ne laa indi ay layam teg parce que ci kaw lay yi ci ngay mën a xamee li mu wax tegu na wala teguwul muy lu am solo te loolu ñun dañ ko war a tàmmal ko suñu ay doom ñu suuxat ko ci ñuy waxtaan lu am solo la nee na bu njëkk bi moom ni ñu lalee candidature yi ci biir Pastef àndu ci ndax dañoo bàyyi ba àjjuma ci ngoon ñu génn circulaire bi tasaare ko wax ku bëgg a bokk ñëwal bokk fii ba dimanche te week-end la ñu nekk casier judiciaire kenn mënu ko am administration duñu liggéey loolu il a parfaitement raison wax na dëgg ndax dëgg moo neex yàlla dañu war a déposer ay candidature ñu bàyyi ba àjjuma ñu génn conditions yi ci biir conditions yi am na casier judiciaire bu ci bokk ay papiers yoo war a légaliser yooyu week-end yéen ñëpp xam ngeen ne àdduna bi week-end administration du liggéey week-end da day jafe ñu joxe rendez-vous dimanche Idi loolu dëgg la gu wér peng gu kenn mënta teggi loo xam ne du lu kenn mën a comprendre lu dul nga xam Idi yow nga xam conditions yi ñu organiser élection yi loolu maa ngi doon xaar nga wax ko mais indiwoo ko wax nga dëgg waaye dëgg gi dafa am fu mu yem fi mu yem mooy li sabab loolu li tax loolu am loolu tamit dama la ko ciy doolil mooy cëkk bi mu cëkk date bi ñu jàpp élection yi dafa cëkk li tax mu cëkk constitution bi moo ñu tënk constitution bi moo ne président de la république suy jël décret di tas assemblée bi ci même décret bi dafa war a jàpp bis bi nga xam ne ci lañ war a dem ci jongante pour tànn assemblée bu bees te na ko def ci ñaari weer yi njëkk bu néewee ba néew waaye bu yàggee ba yàgg bu mu génn ñetti weer président de la république ñu fal ko le 24 mars boobu ba léegi mu ñëw fekk fi budget boo xam ne Macky Sall moo koy voté ba léegi nii budget bi dafa guñ ci dara ñun lu dul jubbante jooyante ak fay ay salaire amul benn projet bu ñu tegagul suñu projet bi ba léegi dafa guñ dara li ñu fi fekk mooy li fi Macky bàyyi ñu di ko jooyante yàq sàcc yeeg yooyu mais dafa guñ dara ñun ndax budget bi du suñu budget ñu war a am nag budget boo xam ne déwén 2025 mooy budget projet bii ñu indi te loolu buñ ko bëggee am budget assemblée moo koy voté wax naa leen ko sànq parce que loi de finance la c'est une loi organique député yee koy voté te amuñu majorité ci assemblée ba kon bu ñu bëggee déwén 2025 budget boo xam ne budget programme budget projet bu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu commencé nag teg suñu basan ñu commencé teg bu ñu ko bëggee il faut que ñu dindi assemblée bi dem élection am majorité bu ñu mën a voté suñu budget yooyu ndax ñu mën a dérouler suñ ko deful duñu dem te constitution bi nee na élection yi mënut a génn ñetti weer Diomaye jàpp ko ci biir ñaari weer yi lu tax mu jàpp ko ci biir ñaari weer yi moom laa leen di expliquer pour ngeen xam ko parce que politique tamit xam-xam la xeex bi baax na reyante bi baax na man lépp def naa ko man nekk naa ci mbedd mi di xeex nekk naa ci réseau yi di xeex reyante naa génne naa nit ñi def naa sama lu waay def naa ko dama ko dul wax rek lu waay def naa ko te amu ci kenn koo xam ne ñee naa la ci xam-xam
ci lépp lu ñu war a def ci poste boo mën ci nekk ñoom ñëpp amu ci ku ma ñëwee ci xam-xam fu ñu taxaw di wax mën naa fa tax lu ñu def mën naa ko mais nag en toute modestie damay topp ci seen ginnaaw li tax président jàpp ñaari weer muy lu xat a xat ndax constitution bee ko tënk xat boobu constitution bi tënkuñu loolu moo indi délai yii ngay kaas circulaire bu génn démb ñu war a déposer dimanche parce que parti bi da ciy liggéey ak arbitrage parce que fu bëree bëri dina am contentieux parce que boo waree tànn te nit ñi jubóowuñu boo joxee délai te jubóowuñu dañuy dresser ay procès verbaux ci coordination yi ci cellules yi ci section yi def ay procès verbaux su amee consensus ñu tànn ñi ñu fa war a tànn mu yéeg su amee xuloo ñu ne jubóowuñu ñu jébbal parti bi ci kaw parti bi mën a décider loolu moo tax ñu cëkkal ko parce que li ëpp ci dossiers yi boo moytuwul du am jubóo xuloo lay am kon parti bi moo war a arbitrer arbitrage boobu dafay jël temps te fii ak fukki fan la ñu war a dugal dossiers yooyu déposer ko candidature yëpp kon parti bi dina jël temps bu muy arbitrer di àtte ñi nga xam ne jubóowuñu temps bi moo xat loolu na ko ñëpp xam temps bi moo doyul affaire bi moo cëkk te loolu constitution bi moo ko tënk li tax mu tënk ko tamit dama la koy wax ngeen xam ko yéen parce que assemblée nationale c'est la deuxième institution de la république dafa war a am pilier la donc bu ñu ko tasee constitution bi daf na tas bi wërta yàgg wërta xaar dafa war a gaaw ñu taxawalaat ko ci nu mu gën a gaawee moo tax mu ne décret bi koy tas mooy jàpp bis bi ñu koy taxawalaat parce que wërta nekk rek di tendeefal ñu bàyyi ko noonu du exister parce que assemblée nationale mënta ñàkk ci am réew moo tax ñu gaawal ko na gaaw a taxawaat kon président de la république amu ci pexe premier ministre amu ci pexe Pastef amu ci pexe ni mu méttee ci biir Pastef ci délai yi ni mu gàttee noonu la méttee ci opposition bi gisoo leen ñu ngi yuuxu rek il faut ñu dialoguer wala affaire bi dafa cëkk même opposition bi pare wuñu imam loolu laa la bëggoon a wax mooy problème bi opposition bi di kaas nii lii waa ji wax dafay wane ne Pastef it waaw day wane ne Pastef it loolu la loolu rek laa bëggoon a confirmer par nga mu ngoog yat wi ñëpp la dal dafa cëkk ci ñëpp ay yuuxu fi mu toll nii ñi nekk bi Pastef ñi nekk ci opposition yi parce que constitution bi moo ñu tiim ñun ñëpp bu joxoñee dañuy topp par force amul pexe ñun ñëpp dañuy tënku ci loolu donc dina métti ci Pastef dina métti ci sympathisants yi comme ni mu méttee ci kujje gi ni mu méttee ci indépendant yi léegi nag il faut que ñu muñalante loolu def ay pexe ki ko ku am ay këyit nga fexe def le tout fexe ba am ko ku ko mënta am it nga xam ne xëy na loolu la yàlla dogal mënoo ko am tombé moo waral ay gaaf loolu du fotu Sonko du fotu Diomaye du fotu Pastef du fotu kenn constitution bi nga xam ne moo ñu bokk ñun ñëpp yilif ñu moo nañu nii lay demee te kenn du ci teg baat article 92 de la constitution les décisions du conseil constitutionnel ne sont susceptibles d'aucune voie de recours article 92 de la constitution bu dogalee bu yàlla wàccoon sax kenn du ko changé constitution bu ne lii la yàlla ci boppam bu ñëw nañ koy changé kenn du ko changé loolu la ñu tënk ci suñu constitution loolu dafa fort kon ñun ñëpp nañu jéem a góorgóorlu tënku ku mën a déposer nga déposer ku mënta déposer xam ne yëf yi ni demee parce que élection yu cëkk la du ay élection yu normal yoo xam ne maanaam mandat ba dafa jeex ci 5 ans nga xam ne à 1 an 6 mois la ñuy commencer préparer élection yi ci processus électoral selon le code électoral bu fekkente ne woon élection yu normal la yu boo yoo xam ne mandat ba dafa jeex ñu war koo yeesal su boobaa daañu am temps am délai parce que délai yooyu code électoral bi faggu na ko waajal na ko mais nekkuñu actuellement dans le cadre des dispositions du code électoral bi nga xam ne moom day teel a faggu mbir yi ku nekk jël sa temps lu waaye war a uti ko nekkatuñu foofu fii moom dañoo nekk ci élection yoo xam ne dafa jàmp constitution bi moo ñu si joxoñ ñu war cee dem ci nu mu gën a gaawee ngir yeesal assemblée bi conseil constitutionnel mooy le seul arbitre le seul juge loolu laa bëggoon a wax Idi mu xam ko xam ne yëf yi cëkk na mais noonu la demee kenn amu ci pexe kon nañu jéem a dugal dossier yi ci week-end bi ku ko mënul it nga xam ne loolu la yàlla dogal parti bi jël ay responsabilités am ak ay dispositions am tànn ñi ñu war a tànn parce que tamit ku nekk am nga droit nekk candidat c'est un droit mais am droit wu nekk candidat est-ce que may na la nga am capacité nekk député parce que député tamit xam-xam la député député dafa laaj xam-xam aussi mooy li may wax sànq te àggale wu ma saa dugg mooy assemblée nationale bi ay loi ñëpp assemblée bi ay loi la loi organique mais loi boobu dafa organiser assemblée bi ni muy doxee assemblée bi imam li nga wax nii rek imam li nga fi wax nii ba xam li xew rek loolu ku war a doon député daa war a fekk nga xam exactement tout à fait li nga wax ni yow ba xam li mën a nekk ak li mënta nekk parce que tamit ñi ko gi ayib dafeek yooyu yëpp xam nga gars yi moom fu jaar wut bu commissaire xaw ma nu ngeen koy waxee mais faaw nga jéem a xam tamit à la base lu tax lan la constitution bi wax ak lan la joomaay war a ak lu mënul def fonction ba nga koy xaar
fonction député moo gën a metti fonction président de la république ñu bari xamuñu ñu bari nga bëgg a nekk député mais xamuñu ne député du fonction bu ndaw dans les très grandes démocraties au monde boo nekkee député dañ lay wekk député dangaa war a xarañteef goo xam ne du yem ci benn mbir xarañteef goo xam ne day tëddee njaaxaanaay la maanaam da ngay xam nga imam est-ce que xam nga ki gars yi gën a yab ci député yi maanaam du nitug dara nag maanaam du nitug dara tappalekat la buruxlukat la Abdou Bara Dolly est-ce que xam nga bari na ñu dem école moo leen gën a nekk ci fonction député moom xam na ko maanaam gis nga mënul jàng mënul exprimer wu normal mais buy wax nga xam ne gëstu na loi bi loolu day gëstu moom la article bi fi mu nekk am na ñu koy conseillé mooy rôle député xarañte yow mën ngaa bañ a xam mais mën ngaa xam nooy fexee ba xam li xew mooy nga mën a gis ku mel ni imam wala mën a woo juriste sàngam wala sàngam loo wax duñ ko dindi exactement léegi nag pour nga nekk député il faut que nga xam nga am ko ay connaissances yu leer ci tout l'arsenal juridique maanaam il faut que nga xam lépp loo xam ne mooy la hiérarchie des normes les traités internationaux nga xam ne ñoo féete kaw constitution bi mooy Sénégal signé yi muy signé ci ay accords ki ay partenariat ki ay traité yi muy signé ci bitim réew loolu moo tiim constitution bi loola lépp lu ci Sénégal signé rek loolu moo ëpp doole constitution bi bu loola weesoo constitution bi ñëw topp ci doole bu constitution bi rombee loi organique yi ñëw topp ci loi organique yi mooy loi yi tënk assemblée loi yi tënk les institutions loi yi tënk cour suprême loi yi tënk cour des comptes loi yi tënk conseil constitutionnel ñooyu les lois organiques su loi organique yi toppee jàllee dégg nga maam décret yi ñëw ordonnance yi ñëw su yooyu jàllee arrêté ministériel yeeg gouverneur yeeg préfet yeeg yooyu ñëw yooyu yëpp noonu lañ ko toppante bu ki nekk dafa ëpp sa morom doole loolu da nga koy maîtriser xam lan mooy loolu ba noppi yooyu boo ko xamee ba noppi nag nga soog a xam nag yan interaction ñoo am entre donc ces lois là il y a le code pénal le code de procédure pénale yooyu ci assemblée bi lañ koy voté sanction yi ñuy teg attekaay yi ñuy atte yëpp député yee koy voté vous vous rendez compte loi de finance budget bi député yee koy voté code pénal bi député yee koy voté code de procédure pénale bi député yee koy voté li nga xam ne mooy le code des obligations civiles et commerciales bi yor affaire association yi ak entreprise société yi loi yee koy député yee koy voté la fiscalité c'est du domaine de la loi yu bëree bëri donc gis ngeen liggéeyu député du liggéeyu caaxaan liggéeyu député moo gën a metti liggéeyu président de la république parce que président am na ay conseillers lii fànn bu ki nekk am na ko ciy conseiller député bi kan moo koy conseiller ci loolu député yi dans les grandes démocraties député yi dañu am lu ñu tuddee les assistants parlementaires député bi day am ñoo xam ne assemblée bi moo leen di tabb jël leen embauché leen ngir ñuy dimbali député bi ci wàllu organisation ci wàllu méthode ci ay recherche parce que député nekk député liggéey bu metti la parce que da ngay gëstu parce que da ngaa war a xarañteef goo xam ne du yem ci mbay mi képp du yem ci sàmm gi du yem ci napp gi du yem ci finance du yem ci économie du yem ci droit du yem maanaam da ngay tëddee njaaxaanaay lu ci nekk da nga cee war a xam war cee wax waaw wala déet war a voté loolu du liggéey bu ndaw te amuloo ay conseillers yu doy président sax moom fànn bu ci nekk am na conseiller premier ministre am na ko mais député liggéey la boo xam ne nit ñi dañoo yaakaar ne mais imam est-ce que xam nga li nga fi lim yëpp am na député yu bëri nekk Sénégal duñ ko respecté wala duñ ko mais xamuñu ko sax xamuñu ko loolu moo tax nekk day dama bëgg nekk député dama bëgg nekk xamuñu rôle yi xamuñu fonction yi ñoo gars yi dañoo bëgg nekk ay ñoom poste yi moo leen intéressé oto yi carte yi salaire yi ñoom moo leen intéressé imam am na fu ma bëggoon nga gën faa leeral xam nga budget Sénégal depuis Macky Sall di ñëw maanaam budget bi sincère tout maanaam même su Wade sax dese woon na sincère mais doonu woon romb lu bari mais loolu dama seetaan benn waay TFM bu ñu ma wax expliqué nu mu doon expliqué mu ne maanaam budget bii di ñëw bu fekkee ne gars yi sincère nañ xaaral mu bañ a romb 4 000 milliards wala buy nekk net du yegg 5 000 milliards te alors que ñu ngi ne ñu mi ngi 7 000 milliards. xam nga ñoom. ci côté boobu. député lu mu war a xam. bon dañ ko war a xam moo tax man député budget Macky Sall yëpp pendant 5 ans yi passé ça yu ñu voté loi de finance damay def live wax na leen budget bi c'est pas sincère te dafa bokk ci principe bu finance publique nga xam ne matière la bu ñuy jàng finance publique moo ëmb budget la loi de finance ni ñu koy voté yëpp dafa bokk ci principe yi budgétaire yi principe yi mooy la sincérité du budget mooy budget bu ñu koy tënk mooy ay xayma ay nekkat Sénégal at mi ñu jëm dana am nangam ci milliards yoo xam ne fii ak fii lay jóge nangam ci milliards yooyu kat daañ ci sëq dugal ko fii ak fii ci njëriñu askan wi
loolu xayma la du lu am nekkul xaalis bu nekk ci poche lu ñuy xayma la di ko njort ne daañu ko am ci douane ci impôt ci aide publique au développement ci appui budgétaire mais ci emprunt dañuy leb Sénégal suñu budget dafa cëkk dañuy leb di ci dugal donc loolu lépp mooy nomenclature budgétaire bi mooy xaalis bi fu muy jógee ñan ñoo koy joxe lii lu ñuy may la lii ci suñu impôt douane lay jógee lii suñu partenaire technique et financier yi ñoo ñuy def des appuis au lieu ñu may ñu xaalis ñu ne ñu duñ leen jox xaalis bi dañ koy dugal ci budget bi jàppale leen ko mu dugg ci budget bi ngeen mën koo ngemboo ak yooyu yëpp mooy li nga xam ne mooy composé budget bi léegi nag loolu dafa war a nekk loo xam ne dafa war a nekk lu dëggu dafa war a nekk loo xam ne du nekkul lu ñuy làmbatu rek dafa war a nekk loo xam ne dañoo war a am xam-xam bu wér ci suñu koom-koom ni muy tourné ba ñu jàpp ne at mii di ñëw ni koom-koom bi tourné ak environnement international bi prix yi ak inflation bi yooyu yëpp ministère des finances dafa am ñu fa nekk ñu xarañ ñoo xam ne dañuy gëstu ci loolu ba xam ne déwén économie Sénégal nii lay doxee taux de croissance bi nii la war a demee ndax pétrole bi fii la toll prix bi ndax produit yi ñuy gën a importer muy ceeb beeg yooyu njëg bi fii la nekk perspective yi kat gis nañ ne 6 mois yi njëg yi du yokk te bu yokkul day am inflation kon li ñuy importer lii la ñu xool chiffres yi xool statistiques yi jàpp ne war nañoo mën a am déwén ci wàllu droit de douane à l'importation tant de milliards yu war a dugg ci gafaka état war nañoo am donc impôt sur la fiscalité tant de milliards yu jóge ci sociétés yi parce que daañu tourné yu yëpp muy ay prévision ay xayma ay saytu yoo xam ne ay ñu seen xel màcc ci loolu mooy seen liggéey ñi ngi ministère des finances ñooñu ñooy tënk budget bi tënk ko ci loolu ñu ne loolu nag warul nekk rek looy gént warul nekk nga yeewu rek di bind donc koo war a saytu teg ko ci ay chiffres teg ko ci ay calcul teg ko ci ay xayma yu leer kon budget bi dafa war a tegu wu dëgër wu leer wu sincère loolu lañ tuddee la sincérité budgétaire ñoom nag daawuñu ko def ñoom Macky Sall ñoom dañ daan taf yëngal dañuy xëy rek taf yu xëcc fee 5000 milliards 7000 milliards affiché ñu ay montant jox ko presse bi fay leen xaalis waaye Macky budget bi yokku na Macky bi ñëwee mi ngi fekkoon budget bi ci 2000 léegi budget baa ngi ci 7000 yaakaar ne de 2000 à 7000 chiffre bi la ñuy jaay ñoom Sénégal kon Sénégal am na xaalis réew mi macha allah Macky Sall jàmbaar la kër fekk ñoom dañu nekk di cosmétique la ñuy def c'est du marketing mais bu ñu duggee ci at mi Sénégalais yi daañu xam ne xaalis amu fi budget amu fi ndax day feeñ ci dund gi te budget bu bari ak budget bu néew amul importance ci état maanaam ñu ne tey Sénégal 1000 milliards la am budget ak Sénégal 100 milliards la am budget ñoo yam différence su budget mi ngi ci efficience su budget mooy budget bi lan lay def. la muy def ban njeexital la am ci askan wi ban njeexital la am ci kat bi nga xam ne am nañ ko dans la recherche d'un bon indice de développement humain l'IDH croissance bi nga xam ne moom la ñuy wax ci budget bi naan réew mi yokku na ci koom-koom yokku koom-koom googu taux bi lu mu réeré 5% de croissance 10% de croissance 15% de croissance boobu dafa war a am njeexital ci askan wi ci ni muy dundee ci njàngam ci wér-gu-yaramam ci mpajoom ci dem ak dikkam ci libertéem ci am xëyam ci mën a dundam ci dund bu yomb loolu yëpp boo ko boolee mooy l'indice de développement humain mooy l'IDH boo xam ne dëkk yi développé wu duñu leen gañ kenn du leen kañ di leen ndamoo ci ay taux de croissance dëkk yi gën a développé ci monde bi ay taux de croissance 2% la ñuy am ak 3% 1% les pays les plus riches au monde seen taux de croissance 1 2 3% la ñuy am mais seen richesse nekkul ci taux de croissance bi seen richesse ma nga ci indice de développement humain ba maanaam la fay génn ci alal ban njeexital lay am ci kenn ku nekk ci réew ma doomi réew ma ci wàllu faju lekk dund am kër mën a dem mën a dikk dund gu nooy gu neex goo xam ne da ngay mën a nappaaje loolu moo jar a saytu foofu la mbir mi ne mais débat yi télévision yaa ngi tàkk kenn du ko débat ci télé yi débat yi may amul ci assemblée bi amul fenn am na ñu bëgg nekk député xamuñu luy rôle yi xamuñuy fonction xamuñu ci dara ñoom daal moo tax dañoo war a préciser ñoom dañuy dem représenter benn parti genre kii bi bu waxee leader bi bu waxee lii ñoom ñu voté ça pour autant ñu nekkaluñ ko askan moo voté xamuñu luy fonction xamuñu dara exactement dañu war a am nag une nouvelle assemblée de rupture systémique comme ni ko président Bassirou Diomaye di waxee une rupture systémique am des députés de qualité des députés aussi de quantité des députés donc de patriotiques
des députés yoo xam ne bu ñu taxawee ci hémicycle bi di faram fàcce toog ci télé yi di wax ak sénégalais yi mën a xam kii li muy wax lan la di ko wax ci olof yu leer nañ ñi mu dugg ci bopp askan wi ñuy xam di ko wax ci français bu laajee anglais ñu def ko ci anglais def ko yëpp ba àdduna bi xam ne Sénégal kat am nañu équipe bu exécutif bu bees président bu bees premier ministre gouvernement bu bees mais Sénégal am nañu assemblée boo xam ne ba Sénégal di Sénégal ba léegi assemblée bu ni mel musu fee am ci ay députés yu xarañ ci ay députés yu mën a faram fàcce ci ay députés yu xam lii askan yu bëgg ci ay député yu xëyal askan wi di leen wax di leen rendre compte loolu le président Ousmane Sonko bi mu duggee assemblée loolu la doon def di maanaam de assemblée bi ñu jëm dañoo war a am lu mat 140 député Ousmane Sonko yu taxaw. 140 député. 140 Ousmane Sonko député Ousmane Sonko yu taxaw yoo xam ne na Ousmane nekkee woon ci biir assemblée ba lu ko raw lañ fay nekkee ñoom ci taxawaay. ci gëstu ci leeral Ousmane Sonko bi mu duggee ci assemblée bi la ko sénégalais yi xam. député gi mu nekk 2017 2022 ci la Ousmane Sonko taxawee ba Sénégalais yëpp ràññee ko la mu fa def kenn mosu ko fa def ci député ay wax yu leer ay débat yu am importance di teg des débats de fond di wax sàcc gi nekk ci réew mi alal gi ni ñu ko détourné nekk assemblée bi dul fay impôt lu ne Ousmane Sonko leeral ko askan ba Sénégalais yëpp ci lañ jindikoo ba tey jii ci la ñu xam Ousmane Sonko loolu daf ko yokkal lu mat 20 30 40% ci cote de popularité am kon député dafa am solo. waaye tàccu dagg sante dañ koy supp dañ koy takk sànni ci géej gi kërëb débat yooyu moo war a jeex ci réew mi lañ doon wax assemblée nationale amul benn importance c'est ça mais moo tax nag ñun tey dañoo am intérêt réhabilité dañoo am intérêt tey réhabiliter l'Assemblée nationale à travers le choix des candidats le choix des futurs députés parce que ñoo ne rupture ñoo ne changement ñun ñoo ko wax changement boobu rupture boobu dafa war a feeñ ci tànneef ji feeñ ci ëllëg ngay taxaw ci assemblée ba di jël kaddu di wax di débat di nekk ci biir commission yi di voter loi yi ak di ko bañ a voter en fonction de qualité de débat bi ñu bëgg en fonction d'expertise l'expertise dans la maîtrise des dossiers loolu Ousmane da ko soxla Diomaye daf ko soxla c'est fondamental fonction député du caaxaan kon ñun ñëpp nañu taxaw kenn ku ci nekk nag xam nga sa bopp kenn ku ci nekk xam nga sa bopp de nañu waxante dëgg mën nañoo jéem a naxante suñu biir ñun ku nekk di jéem a nax sa morom mais kenn ku ci nekk xam nga sa bopp kenn du nax sa morom kenn du nax sa bopp nit du nax boppam ku ci nekk xam ku wéet xam sa bopp kenn ku ci nekk xam nga li nga mën ak li nga mënul xam nga li nga attan ak li nga attanul bëgg poste nag bëgg oto bëgg député bëgg salaire wala bëgg titre bi honorable takk xàpp gi mooy bandoulière bi xàpp gi nga bëgg a takk bu mu tax rek nag ngay xëccoo ko di buuxante di tardel ñëpp kenn ku ci nekk am na lu mu néew loo man fenn fexeel ba taxaw foofa taxaw ne foofa man lii mën naa ko ci place bii kon boog samp naa sama ndënd fii waaye bul dem samp sa ndënd ci làmb joo xam ne ay 120 kilos fa nekk te ngay peese 70 kilos boo ko defee da ngay xaru da ngay tardel nit ñi aussi nañu waxante dëgg aussi parce que ci la bokk aussi kon nañu àndandoo mais c'est man noonu laa ko gisee voilà ñu yomb voilà dëgg la ñu fexe ba am ay député yu xarañ mais imam xam nga lan la problème bi mooy gars yi ko doon gis ñoo discrédité assemblée ba assemblée léegi amatul benn valeur dëgg la parce que képp ku jug tey day naan man bëgg naa nekk député bëgg naa nekk parce que ci ñoom lañ ko gisee en fait c'est ça ci ñoom lañ ko gisee exactement parce que boo gisee ay dagg sante ay ancien fecckat ay ñeneen ak ñeneen nekk député da ngay naan waaw man aussi je peux être à leur place dëgg la cela veut dire que tur bi mu waroon am dayoo bi mu waroon am amu ko ndax ñooñu noonu léegi moo tax tey ñu bëri xamuñu léegi c'est moo tax sa genre yi macha allah da nga war a wax askan bi di leen wax li xew parce que comme ni nga ko waxee dañoo bëgg am nouvelle ère assemblée bu bees ay nit yu màcc ci xam-xam ay nit yi nga xamante ne duñ demee assemblée comme que genre yi les mots de la société lañ fay nekkal duñ fa nekkal benn parti duñ fa nekkal keneen ak keneen kan wi lañ fay nekkal. c'est important tout à fait rôle de représentation. rôle de représentation mais xamuñu loolu. c'est ça loolu mooy li am léegi booy tontu bi ma doon du sànq ci Idi mooy benn bi nga xam ne wax na ci dëgg yëf yi dafa cëkk expliqué naa lu tax mu cëkk ñaareel bi mooy moom nee na bu mënta bokk day ber daaraam wala mu ànd ak keneen samp kërëb foofu dinaa ci ñëw Idi le missionnaire côté boobu d'accorduma ci ak yow. ndax bu fekkee dañuy xeex pour projet di xeex ngir Sénégal di xeex ngir intérêt général ànd ñun ñëpp di xeex ba fal ñi fi nekk tey jii ñu war leen a joxal doole ci assemblée bi pour ngir ñu mën a am beneen beneen pexe bi nga xam ne bu ñu ko amul projet bi day daanu bu ñu amul majorité assemblée projet amatu fi projet bi jeex na
même bu Diomaye nekkee président Ousmane Sonko day folliku gouvernement bi day daanu bu ñu amul majorité Ousmane Sonko dootul nekk premier ministre gouvernement bi day daanu ñi am majorité opposition bi ñooy fal seen premier ministre ñooy fal seen ay ministre dañuy dàq DG yëpp ñi Diomaye nommé woon ñëpp la ñuy dàq. il faut ngeen xam loolu suñu amul majorité ci assemblée bii ñuy jëm le 17 novembre suñu amul député yi ëpp bu ñu amul majorité gouvernement Ousmane Sonko bi day daanu Ousmane Sonko dañ koy folli. ministre yu bees merci leeralal loolu Ousmane. non il faut que Sénégal xam nga loolu Sénégalais yi xamuñu ko régime bi ñu am le régime politique bi ñu am le régime bi ñu am majorité ci assemblée bi mooy tànn premier ministre bi war a jóg bi war a jiite gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye bi mi ngi jóge ci majorité bi nekk ci assemblée bi kon bu ñu amul majorité ci assemblée bi bu ko opposition bi amee ñoom ñooy tànn seen premier ministre Diomaye da koy nommé par force. te bu tànnee premier ministre bu jóge ci opposition bi premier ministre bi ñooy taxawal seen gouvernement bi yëpp ay daanu bu ñu taxawalee seen gouvernement direction yi ñoom ñooy nommé seen ay DG kon DG yi ministre yi Ousmane Sonko Diomaye man ak yow ñun ñëpp dañoo am intérêt am majorité bu ñu ko amul projet bi dee na projet bi ma nga caaka njaay sëkku caaka njaay ca ndar suuli nañ ko il faut ngeen xam loolu nag moom idi missionnaire mi doon wax sànq ne bu mu amul lii damay def lee loolu soo ko defee idi li nga liggéeyoon ci projet bi yëpp nga yàq parce que yow mënoo nekk député mënoo nekk candidat kese nga ne damay xeex damay yàq 5 voix yi nga war a am idi exemple laa joxe mën ngaa am 10 000 voix 20 000 voix yuy voté idi missionnaire voix yooyu soo ko jëlee Bersa Daara taxawee ne mu manqué ñu ñun liste bi nga xam ne mooy liste Pastef bi war a jiitu mu nekk liste boo xam ne liste raw gàddu la ku la ëppale benn député bu jogante ba ca bis ba parti politique yëpp bu dee France bi idi nekk la coalition wala parti bi ñëw en tête bi ëppale voix bu nekkee benn voix la day bopp bi ñetti député yëpp c'est le raw gàddu c'est le scrutin majoritaire à un tour c'est le mode de scrutin loolu idi dafa war a xam raw gàddu la comme raw gàddu la nag man ak yow ak idi bu ñuy xëccoo ñu agsi ma am 20% plus benn voix yow nga am 20% idi am 19% man mi am 20% comme yow waaye ëppale la benn carte maay bopp bi ñetti député yëpp ndax benn carte boobu loolu mooy raw gàddu kon maa ngi yow waruñoo tasaaroo dañoo war a ànd ngir ñu mën a raw te bu ñu rawee gàddu ndax député yi kenn du ko séddoo dafa am député yu ñuy séddoo am député yu ñu dul séddoo député yi nekk ci liste majoritaire yi muy la liste des départements y compris les circonscriptions de la diaspora député yooyu ay député raw gàddu lañu ku raw rek gàddu député yëpp kenn du ko séddoo da ngay jël lépp wala nga ñàkk lépp boo bëggee raw nag da ngeen di ànd li ma am ak li nga am ñu boole ko bu ñu ko boolee raw mais bu ñu ko xaajee ku nekk jël sa cër ku jëkki daf ñuy raw te bu ñu rawee benn voix rek day jël député yëpp kon amuñu ñun intérêt di tàqali ko bu ñu nekkee candidat campagne bu ñu nekkul candidat tamit dañoo war a campagne ndax mbir mi du man du idi du yow mbir mi projet bi la ak avenir du Sénégal mais bu ñu demee nag ba suñu jëmm yi war a dugg ci mbir mi bu ñu demee ba suñu jëmm yi nag war a tax ñuy ñàkk kon kay ñun amatuñu projet ci suñu bopp la ñu nekk te waruñoo Sénégal la ñuy dox suñu jëmm yu ndaw lañu bala ngaa xam ne suñu jëmm yu ndaw lañu mooy bis bu ñu dee ba ñu suul ñu am nañu dee barki démb am na ñuy dee suba gannaaw suba mais Sénégal la ñuy wéy di dox intérêt boobu nga xam ne du dee bokkul ak intérêt buy dee muy man di iddi di yow di kenn ñun dañuy dee Sénégal la ñuy xeexal Sénégal lañ bëgg mu baax bu kenn chantage bu kenn bu ma amul lii def leen loolu nañ ko bàyyi loolu du jikko patriote iddi xeex nga jàmbaar nga man mii xeex naa pël xeex na Ousmane Sonko Diomaye ku ne xeex na fii léegi naa ku nekk di tagg ku ne mais fii koo fi tagg rek am koo bàyyi ñëpp a sacrifié wu macha allah imam kon xeex ba agsi fii naan buñ ma falul buñ ma tabbul damay def lii damay def laa loolu mooy tasaaroo am na ñeneen ñu ma dégg aussi ñaan dañuy samp seen dënd mais képp ku contribuer ci projet bi xeex ba agsi fii pour man amuloo sañ-sañ wala amuloo waroo di Bersa Daara ci kaw rek tànnuñu la waroo ko def nit du xeex mbir ba mu agsi ba war a sotti bay waaj a sotti mu di ko yàq ndax la jëmmam ji parce que tànnuñu la parce que tànnuñu la kott tax nga di ci xëpp kaani loolu man ànduma ci d'accord ma ci kon imam kon cela veut dire que yow bi nga doon def defoo pour yaral defoo pour Sénégal voilà loolu lay tekki voilà loolu lay tekki ñu bëri loolu la ñuy réeree loolu lay tekki may profité di woo ñëpp nag képp koo xam ne mas ngaa sonn ci projet bi képp koo xam ne daj nga ci wala képp koo xam ne def nga ci sax lu ñu yëgul
te tey nga bëgg a nekk candidat bëgg a dem ci assemblée ba lu noble la lu normal la lu war a am la loo yelloo la kenn du ko weral déposé boo ko mënee buñ la tànnee ñu ànd ak yow campagne buñ la tànnul nga xam ne tànnuñu la ñu ànd takk suñuy ndigg ñun ñëpp dem campagne yi ki ñuy xeexal du nit li ñu bëgg a samp du Ousmane Sonko du Diomaye li ñu bëgg a samp ab projet la te mooy dundin loolu du nit loolu moo ñu mag mu ñëpp solo ñu takkandoo ku ci bokk xam ne c'est noble nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg a bokk parce que effectivement bokk ci ñuy jubbanti Sénégal c'est une noblesse bokk ci ñuy jubbanti Sénégal loolu chance la loolu képp ku nekk vrai patriote ñu tànnal la nga bokk ci ñuy jooyante réew mi kooku yow avantage la loolu honneur la loolu ngëneel la loolu dafa neex ci xol nga bokk ci dafa neex ci xol c'est vrai moo tax ñu bari bëgg a bokk je comprends mais nag loo ko bëgg boo ci bokkul parce que ñëpp mënuñoo tànn ñëpp mënuñoo fal ñëpp boo ci bokkul tamit mais li tax ngay xeex du pour falu li tax ngay xeex mooy pour projet bi falu projet bi moo war a falu du nit ñooy falu projet bi mooy falu projet bi mooy falu te kenn ku ci nekk am na foofu yaa nga fa taxaw am na loo mën a def genre yi lañ bëgg pour réew mi genre yi lañ bëgg pour ñu liggéey leen parce que da ngay xam ni carrément ñoom intérêt personnel bi de côté intérêt général bi moo leen ñor te loolu moo mën a doxal réew c'est ça loolu la ci réew mi loolu da ci ñëpp bàyyi xel li ñu daj ci xeex bi li Ousmane Sonko daj Diomaye daj ko yow pël nga daj ko man ni ma daj ko keneen na keneen daj ko moom Idi ñun kenn ku nekk daj ko ci kaso yeeg ana ñu tëdd ci bàmmeel yi 2021 bañ ne Ousmane Sonko dañ koy faagaagal ay xale yu ndaw ñoo jóg sakk joxe seen bakkan ñi nga tëdd ca bar sàq toog ñooñu Idi bu leen fàtte Idi missionnaire bul fàtte ñu dee yow loo ci def dafa góor joxe góor gi sa bakkan maag yow a yem joxe góor gi sa bakkan handicapé yi ak yooyu kon nañu bàyyi xel ci ñooñu te fàtte suñu ay bopp mën nañoo am sañ-sañu ne bëgg mën nañoo am ay ambition mën nañoo fëgg pour bokk c'est noble c'est normal bu ko kenn tere kenn ku ne am nga droit ne damaa bëgg jox leen ma loolu c'est noble c'est normal voilà mais nag su ma amul damay ber sama daara su ma amul damay saboter su ma amul damay def su ma amul damay chanter loolu képp ku koy def am nga droit def ko ndax yaa moom sa bopp mais man de loolu gënalu ma conseillé wu ma ko kenn du ma ko def loo kenn nañu àndandoo nasu nañu àndandoo bokk nañu àndandoo dégg nga maam xam ne li ñuy xeex du njariñu personnel njariñu sénégalais la Ousmane Sonko ay sacrifice la def gis nga ni mu jaayanteeg sénégalais yi jaayanteeg bandi yi dem ci yaayam mu ñaanal ko dem ci bàmmeelu papaam ñaan tay la bakkanam teg ne projet bi day jàll wala ma dee Ousmane Sonko waruñoo gore ñu jàpp Diomaye def ci kaso bi jàpp keneen ak keneen def ci kaso bi ñii dee mais ñooñu suñu ay nawle lañu. suñu ay nawle lañu. ñu nekk Barsat ñoom tamit suñu ay nawle lañu. kon dafa nekk gàcce sax nga taxaw fëgg sa dënn oui mais dañ ma war a jox buñ ma joxul damay def loolu en tout cas Idriss tu es un frère. jàmbaar nga voilà je te déconseille am na yoo xam ne voilà quoi gënul am na loo xam ne je te le déconseille nga koy wax ci ay live muy law nit ñi kenn ku ci nekk di dugg ñu tasaaroo opposition bi ñu doon xeex démb daan rey am kontante di la tàccu yaakaar na kii pour jaxase ñu pour diviser ñu pour kërëb non Idi dañuy soog a tàmbali pouvoir bi day soog a tàmbali réew mi yaatu na jogante yi dina am insha allahu élection dina amaat poste yi bari na ku nekk fi nga waroon dem taxaw fa pour téye projet bi da nga fa taxaw bu kenn yàkkamti bu kenn kii nañuy dal bañ a indi fitna bañ a indi problème bañ a tasaaroo bañ a wesaaroo bu ñu tasaaroo wasaaroo c'est fini projet bi day dee ndax bu ñu amul majorité ci assemblée nationale bi Ousmane Sonko day daanu gouvernement bi day daanu opposition bi ñooy fal seen premier ministre ñooy fal seen gouvernement ak seen i ministre ñooy fal seen i DG continuer di sàcc Diomaye du ci mën dara Diomaye du ci mën dara te ñoom opposition bi suñu gañee assemblée bi ñooy fal seen premier ministre fal seen ministre de l'intérieur fal seen ministre de la justice fal seen gouvernement dem indiwaat ay Bara Sankaré indiwaat ay général Moussa Fall reykat nit yi indiwaat ñëpp tegaat leen namewaat leen parce que su boobaa ñoom ñooy am pouvoir bi dëkk bi day nekk dëkk bu ingouvernable kenn du ko mën a gouverner projet bi suuli nañ ko ci sëgu caaka njaay ca Ndar jeex na man ak yow li ñu doon xeex yëpp xeex ba jeex na ndax lan man moi ku nekk di xëccoo nañu bàyyi yooyu nañu bàyyi yooyu kon nañu delloo si xel yi fagaru taxaw te déglu parti bi ku am candidature demal déposer ko fi nga ko war a déposer jébbal ko parti bi évaluer xam na parce que au delà de droit bi nga am pour nekk candidat pour bëgg a nekk député parti bi tamit am na ay critères yu muy teg
ñoom ay mag lañu ay kilifa lañu ñoo yor réew mi xam nañ fi ñu bëgg programme yi ñu am suba ci assemblée bi xam nañ ko yan façon député lañ fa bëgg yoo xam ne bu programme yooyu ñëwee daañu ko mën a càmbar xool ko ànd ceeg ñoom ba gunge leen ñu mën a doxal ba soppi réew mi ñoom xam nañ ko loolu dafa am solo bu ñu wax rek di sànni parce que affaire bi boo nekkee ci biti di xeex nekk ci opposition bi da ngay mën a am liberté de ton en général exigence bi muy laaj du bari mën nga def lépp loo xam ne dafa contre pouvoir bi rek mën nga ko def mais boo ñëwee ba nekk au pouvoir nag mënoo am même taxawaay bi même attitude bi parce que pouvoir bokkul ak mbedd mi pouvoir leneen la dafa am nooy taxawee am nooy comporté woo am nooy gisee am looy xam am ay stratégie yoo war a teg ak yu bëree bëri yoo xam ne mooy tax nga mën a def li nga war a def te askan wi di ko xaar ci wooy te mooy jubal ak jubanti kon dans un premier temps lii laa ne woon dinaa ko ci wax bañ a monopoliser kàddu gi parce que yaa Juan qui est là ton Juan dinaa amaat beneen question boo xamante ne dinaa la ko posé. waaw. balaa Juan di ñëw. waaw Imam jaar naa la yow kon yow lan la xanaa yow ñibbeetoo lan la loo gis Sénégal vacances yi jeex na de. nit ñi reprendre nañu xale yi jàng nañu jeexagul la jeexagul Imam ziar naa la nuyu naa la. Juan ñu ngi lay ziar. bàyyil pël mu vacances pël dafa sonn ci xeex bi. pël dafa sonn ci xeex bi. vacances al de. vacances yi jeex na vacances. nañ ma bàyyi. mu bëgg ba 3 mois. nañ la bàyyi nga vacances. te dégg naa da ngay tëju rek doo génn tëju rek. Sénégal kay boo demee vacances da ngay génn. ku la wax loolu waxul li am kenn xamul ma tajal de. yaa ngi ni bougé wu fenn ah voilà léegi fi ma bëgg a ñëw mooy maanaam xam nga lan moo waral lii man mii sax dañ ma koy wax da ngay ñëw ñu ne la waa Juan yow li nga doon xeex ci xeex bi yëpp lan nga ci am ko war xam nga loolu ko xool bu fekkee da nga gàtt xel